أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ngeen ànd seen mbokk seen xarit Oustaz Abdoulaye Ly ñu fas yéene nag ñëw indi suñu exercice bu njëkk insha allah rabbi si ad-darsul xaamis fii nag lum ñu laaj nee na taamal amsilatul atiya na nga bàyyi xel bu baax a baax si misaal yi di ñëw am na lum la bëgg a jàngal foofu moo tax mu ne na nga si bàyyi xel gis nga boo xoolee alkalima alquraanu fii mu ne ad-darsu léegi boo jëlee kalima alquraana mooy alquraan baat bi boo ko jëlee nga dugal ko si biir jumla wala fii jumlatul muayyana danga naan qaraa taalibu alqur'ana qaraa mooy jàng na al taalibu étudiant bi wala nga ne élève bi jàng na alqur'ana mooy téere alqur'an jàng na alqur'an qaraa taalibu alqur'ana boo xoolee si suuf tamit ad darsu mooy leçon fii mu ne kataba al mudarrisu darsa kataba al mudarrisu ad darsa kataba mooy bind na al mudarrisu mooy maître bi bind na ad darsa mooy leçon bi gis nga boo xoolee kalima darsa fii day nekk maf'ulun bihi mansubun loolu la la bëgg a jàngal lu ñu tuddee fa'il fiilu fa'il ak maf'ulun fiilu mooy jëf mooy verbe nag mën naa nekk fiil mudaari wala fiilul amri wala fiilul maadi mooy verbe au passé présent wala futur wala impératif léegi boo xoolee beneen bi alqahwa fii mu ne albaab fii mu ne shariba dayfu alqahwa shariba mooy naan na ad dayfu mooy gan bi naan na alqahwata mooy kafe gis nga alqahwata mooy kafe shariba dayfu alqahwa gan bi naan na kafe boo xoolee kalima baabu mooy buntu boo ko dugalee ci biir jumla da lay jox fatahat aminatu albaab fatahat mooy tijji na aminatu ku ñuy wax aminatu albaab buntu bi boo xoolee fatahat gis nga taa bi dafa sukkoon taa bi la ñuy wax taawu taanis parce que fa'il bi mu annas la bu fekkente ne fa'il bi ku jigéen la dafa jigéene foofu verbe bi day am taa bu ñuy wax taawu taanis moo tax mu ne fatahat bu nekkoon góor day wax fataha gis nga day wax fataha aliyun bu nekkoon góor fataha aliyun albaab mais bu nekkee jigéen day am taa bu ñuy wax taawu taanis taa boobu day ñëw di wane ne fa'il bi ku jigéen la kon day wax fatahat aminatu albaab léegi nag boo ñëwee si côté i'raab bi gis nga qaraa taalibu alqur'an boo xoolee qaraa gis nga flèche ci suuf al fi'lu la fi'lul maadi la fi'lu mooy jëf mooy verbe boo xoolee qaraa verbe la mooy fi'lu waaye nag fi'lul maadi la jëf ju weesu la al taalibu moom la ñu tuddee fa'il mooy al taalibu mooy ku jëf-jëf bi mooy sujet bi ku jëf-jëf bi kooku la ñu tuddee fa'il léegi alqur'ana moom la ñu tuddee maf'ulun bihi mooy jëf ji fu mu dal xam nga alqur'an bi moom la ñu jàng jëf ji si la dal kon moom la ñu tuddee maf'ulun bihi gis nga qaraa day nekk fi'lul maadi al taalibu nekk fa'il alqur'ana nekk maf'ulun bihi fii tamit mu ne la ayyinil fa'ila wa maf'ulun bihi fi al-jumal al-aatiya daa xattan waahidan taxta al-faa'il wa xattayni taxta al-maf'ulun bihi washkul aaxira kullu minha mu ne la fii na nga def fa'il nanga ma wax lan mooy fa'il boo ma waxee lan mooy fa'il ba pare nga def ci suufu fa'il bi nga def ba benn trait buy màndarga li fa'il la nga wonaan ma maf'ulun bihi boo mu wonee maf'ulun bihi ba pare nga def ci suufu maf'ulun bi nga rëdd foofu ñaari trait kon fa'il bi benn trait ngay rëdd maf'ulun bihi nga rëdd ñaari trait kon lii da ngeen koy def insha allah rabbi waaye nag si kaye ngeen koy bind ngeen bañ kaa bind si téere yi léegi mu ñëw si misaal mu ne kasara tiflu alqalama kasara mooy toj na at tiflu wala nga ne damm na at tiflu xale bi damm na alqalama mooy big bi gis nga kasara tiflu alqalama kasara
at-tiflu al-qalama boo xoolee fii tamit kasara day nekk fiilu kasara mooy damm na jëf ju weesu la kon jëf ju weesu moom lañ tuddee fiilul maadi léegi kan moo damm at-tiflu xale bi moom moo damm xale bi moom moo jëf-jëf bi kon at-tiflu moom lañ tuddee fa'il marfuun gis nga kon fii dañuy rëdd suuf benn rëdd lan lañu damm jëf ji si kan la dal alqalama si big bi la dal big bi moom lañ damm kon alqalama moom mooy maf'ulun bihi kon si suufu qalama foofu dañ fee rëdd ñaari rëdd mu wone ne loolu mooy maf'ulun bi beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la ghasalat aminatu almindila ghasalat mooy fóot na aminatu ku ñuy wax aminatu almindila mooy serviette bi gis nga ghasalat la wax ghasalat parce que aminatu fa'il muannas la moo tax mu ne ghasalat mu indi taa bu ñuy wax taawu tanis ghasalat aminatu almindila fii tamit boo ko irab gis nga aminatu moom moo nekk fa'il kon dañuy rëdd si suufam benn trait almindila moom moo nekk maf'ulun bihi moom la ñu raxas moom la ñu fóot waaw fii mu ne la akala usaamatu al inaba wa akalat zawjatuhu al mawza akala mooy lekk na usaamatu ko ñu tudde usaama al inaba mooy raisin lekk na raisin wa akalat waaye lekk na zawjatuhu soxnaam si al mawza mooy banaana fii tamit bu ñu fi mën a génnee fiilu ak faa'il ak maf'ulun mooy akala mooy lekk na jëf ju weesu la kon day nekk fiilul maadi kan moo lekk usaamatu moom moo lekk kon moom la ñuy tuddee fa'il marfuun lan la lekk al inaba mooy raisin bi la lekk kon raisin bi jëf ji si la dal moom lañ lekk kon al inaba moom moo nekk maf'ulun bihi fi tamit boo xoolee mu ne la wa akalat zawjatuhu al mawza waaw bi waaw atf la dañ ko atf si akala bu njëkk bi boo xoolee fii akalat la wax akalat parce que boo xoolee fa'il bi mu annas la ku jigéen la zawjatu la wax moo tax mu ne akalat taa bi taawu taanis la kon akala day nekk fil maadi taa mu nekk taawu taanis léegi zawjatu mooy ku jigéen ki zawjatu moom moo nekk fa'il moom moo lekk boo xoolee al mawza mooy pomme bi moom lañ lekk al mawza mooy banaana bi moom lañ lekk kon banaana bi moom lañ tuddee maf'ulun bihi fii tamit noonu la mu ne sharibatil baqaratu al maa sharibat boo xoolee mooy naan na al baqaratu nag bi al maa ndox fii tamit bu ñu fi génne fa'il ak maf'ulun boo xoolee fa'il bi mooy al baqaratu mooy fa'il mooy nag bi moom moo naan gis nga lan lañu naan al maa ndox mi lañu naan kon ndox mi moom lañu tuddee maf'ulun bihi kon shariba day nekk fi'il maadi al baqaratu nekk fa'il al maa nekk maf'ulun bihi fii tamit noonu la mu ne la xafiza xamzatu al qur'ana fa xafiza mooy wattu na xamzatu ku ñuy wax xamzatu al qur'ana mooy téere al qur'an bi fii tamit suñ si mu ne génnee maf'ulun bihi fa'il ak maf'ulun xafiza fi'lul maadi la jëf ci weesu la mooy wattu na kan moo wattu xamzatu ku ñuy tuddee xamzatu kon kooku mooy fa'il moom mooy jëf-jëf bi lan la wattu lan la ñu wattu al qur'ana mooy téere al qur'an bi kon al qur'ana moom lañu tuddee maf'ulun bihi mansubun beneen misaal bi tamit noonu la mu ne darabat fatimatu bintaha darabat mooy dóor na fatimatu ku ñuy tuddee fatimatu bintaha doomam dóor na doomam bu jigéen fii tamit boo koy analyser i'rab mooy analyse boo koy analyser da ngay xool ne daraba day nekk fi'lul maadi mabni alal fati mooy dóor na jëf ju weesu la kon daraba fi'lul maadi mabni alal fati taa bi taawu taanis la lan moo tax mu nekk taawu taanis parce que fa'il bi mooy ku jëf-jëf bi ku jigéen la mooy fatimatu loolu kon taa bi day ñëw di màndarga fa'il bi mu annas la moo tax mu ne darabat kon al fatimatu moom moo nekk fa'il marfu'un bintaha xale bu jigéen bi moom lañ dóor yi si moom la dal kon moom la ñu tuddee maf'ulun bihi mansubun beneen misaal bi tamit mu ne la qatala ar-rajulu al-hayyata bil hajari qatala mooy rey na ar-rajulu ku góor ki rey na al-hayyata jaan bi bil hajarati rey na ko lan la ko reye mu ne la bil hajarati ak xeer qatala ar-rajulu al-hayyata bil hajara waaw ku góor ki rey na jaan bi rey na ko ak xeer kon boo xoolee qatala verbe la fi'lul maadi la kan moo rey ar-rajulu ku góor ki kon moom moo rey moom moo jëf-jëf bi moom la ñu tuddee fa'il lan lañu rey alxayata mooy jaan bi jëf ji si moom la dal kon moom lañ tuddee al maf'ulun bihi mansubun bil xajarati baa day nekk xarfu jarin xajarati nekk jaar majruur kon foofu suñ ciy génne suñu fa'il mooy ar-rajulu maf'ulun mooy alxayata beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la sami'a bilaalu al azana wa zahaba ila al masjidi sami'a al bilaal mooy ku ñuy wax bilaal dëgg na al azana nodd bi
wa zahaba ila al masjidi mu dem jàkka ja daa dëgg noddu ji rek mu daal di dem jàkka ja foofu tamit boo koy analyser samia day nekk fi'lul maadi al bilal nekk fa'il azana mooy nodd bi moom lañ dégg kon moom moo nekk maf'ulun bihi kon suñu fa'il bilal la suñu maf'ulun mu nekk azana beneen bi mu ne kataba al mudarrisu darsa ala subura kataba al mudarrisu darsa ala suburati kataba mooy bind na al mudarrisu jàngalekat bi ad darsa leçon bi ala suburati si kaw ardoise bi bind na ko si tableau bi ala saburati bind na ko si tableau bi boo xoolee fii tamit suñu fiilu kataba la suñu fa'il mu nekk mudarrisu suñu maf'ulun mu nekk ad darsa beneen leçon bi tamit noonu la mu ne la fataha al baqaalu dukkaana fi saati saamina fataha al baqaalu dukkaana fi saati saamina mooy commerçant bi wala nga ne jaaykat bi ubbi na boutique bi si 8h mooy 8h suba waaw mooy fi saati saamina ubbi na boutique bi 8h boo xoolee fii tamit suñu fa'il day nekk baqaalu fataha mooy fi'lul maadi al baqaalu nekk fa'il suñu maf'ulun ban la mu ne ad-dukkaana gis nga kon suñu exercice bi fii la yem kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fi amanillah